zoom on the beat. Oh no. Nyak na ci guer teki wul na ñing ci jamm fi lek suñu njiti pouvoir bi lañu jamm sen bop ak sen intérêt bop rek lañu tamu waye yalla sak gul mbeur bu dul daanu dañu gën juddu am dañu moma fatene si sungu fi mu tego yo lom ku tok fexen mu muy rawale kom fal dom ni jay tanta un pan ba ci goro ñeme gal du ak tas yaakar nyak dignité ko transhumé andangu ge am immunité ki fallo am deug ki folle ko dañuy audité gaw ci takalam opposant soit plus que prisonnier de ke manipulé si nous kilifo dine wote walu sa ku ñaan lam ni ñu fay sa digé yaru yaru lu yeru ba yor rew mi gene sen jiko tam tapalé ak ci ñalante ba as comme une nisgo ci ñu xullo ñep yeko ken du fekke fi ñu jubo patriote bi ñi bu bo sa sen ñuko wone wu ko dem ba ma xisi nguur lek ba dessal di tour sénégal le nopi no way lu futur datu ñu nangu datu ñu nangu datu ñu nangu no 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 datu ñu nangu datu ñu nangu datu ñu nangu datu ñu nangu legi ku lu da na fay ki fogone dara do ko fi dejeti gelou meru waskan we ko yekati bin taxawé buntu assemblée ni ben nit dragon noir sax yobul sunu fit waye vocal whatsapp legi sax da wora di ku wax lu ñaaw ci président ñu wala di presbytique société civile bi nena mip dañu raflé di bu tundalé